setan rajim bismillahir rahmanir rahim ganna bañ sante yalla julli ci yonent bi sante suñu ñaari wajur wax jeureujeufé bañus jeureujeufé bañus ñu nuyu senegal gep di nuyu aduna di nuyu wa ngor gi nga xamantene fi lañuy yéwo fi lañ dëkk waaw di bëggé gep kuy bëggé xéru ngor rek ñu lay nuyu di la jox sa waccu way té defil écurie olympique de ngor am 15 combats 11 victoires 4 défaites ñu jema antenne ñew teud waaw lek gi nak day metti ga mais buñ dogo dañuy lek lu oyof rek lek lo xamantene buñ démé di export duñu mëna yaaxal dara waaw suñu juggé fofu nak buñ ñew ñu lek ba sour teud demuñu fenn après combat ga parce que ñun ya gënañ préparer combat après corps combat bi sax sori na après corps gi parce que man beur na fi combat xamantene man na 9 jours la après corps té dama ko préparer yalla may ma ci beur wat après corps ñu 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 da ko ko la antene ni antene ma ay tuñu ko ko ci yow ak lu ndam neex neex ak lu sport neex neex santé aussi dafa am importance xama bu lolou jalle moy walu alquran ak yoy nonou lolou farata la même burul wéru koor donc sa buñ togué defuñu dara jappone dañu wara wétriko alquran ñun buñuy waxtaan sax des fois ci débat yi lañuy waxtaan wa xéru ngor mom man na né gunik dara la wa man janguma français wa deug na yalla suma aduna yépp alquran la ko jang ak arab man na né jang na 11 ans 11 ans jang na ko wa deug na yalla jang na 11 ans ta lepp lo xamantene manam suma walu diina la salaam 24 matière ku daan jang ay 24 wala 34 matière koku wax deug na yalla jang na dal